rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki Sénégal mbokki réew mi mbokki diaspora bi ak fu ab Sénégal mën a nekk ak xeet boo mën a bokk ak diine joo mën a bokk ak parti boo mën a bokk ak kuréel goo mën a nekk donte bokk ci benn kuréel waaye yaa ngi cosaanu ci réew mi di Sénégal ak foo mën a nekk ñun waa association des serviteurs du patrimoine Cheikh Ahmadou Bamba ñu yëkkati suñu kaddu di ñaan képp ku ñu diglu yàlla ñu digloo ak xel te ba ñu digloo xol donte ñun ñuy wax tey suñu xol daa fees dell ak naqar ak tiis ak njàqare ak tiitaange ci réew mi di Sénégal ëllëgëm mbokk yi tey dañoo yendoo xibaar boo xam ne képp ku dégg nga bokk ci kuréel gi nga xam ne moom la ki xibaar bi dal ci kawam wala ki mbir mi dal ci kawam fa nga bokk muy yoonu murit wala sax déedéet nekkal ab jullit wala sax nekkal un sénégalais waaye nekkal koo xam ne xam nga nit ak i gëm-gëmam xam nga nit ak i cosaanam xam nga nit ak i aadaam ni mu foore ci moom boobaa mbir mi dana woyof ci yow te doo ko jëluk ne lii wërta mën a nekk te sax mbir moom nga xam ne moom la suñu mbokk police bi def ba tax ñu raje ko tey ay mbokk yi dañoo jàppoon ne mbir la moo xam ne dafa jëm ci rey nit wala jëm ci trafic wala jëm ci maanaam menace ci réew mi wala ci nguur gi wala trafic humain wala drogue wala lu mënti doon bu jëmoon ci lu mel noonu bañ raje ko ca boobaa kenn du am looy wax wala boobaa sax da nga ne ah xëy na ku def dara des na la sanctionné waaye wërta àgg sax ba mel ne dañ lay raje waaye kii li mu def tey mbokk yi ba tax ñu raje ko lan la ndax day menace ci réew mi ndax day yi ma tudd yi ma lim léegi benn ci ñoom déedéet li mu def ba tax tey ñu ne dañ ko raje mbokk yi loolu de signe la signe de respect muy respect boo xam ne tradition la ci yoonu murit ñu yàgg koo def muy symbole sax mën naa wax ne symbole bu mag ci respect ci yoonu murit waaye muy symbole de la paix symbole solidarité symbole la ci li ñuy wax dund ci jàmm ak salaam symbole la ci kersa symbole la ci ak yar symbole la sax ci bëgg sa réew ak fonk sa kilifa musul nekk menace nuyoo sukk wala nuyoo foq sa mbaxana loolu kañ la nekk menace ci dundu doomu aadama ak fu mu mën a doon nag nañ bàyyi sax ñu ne murid la wala tijaan wala xaadir la wala ab julli la waaye fan la nuyoo foq sa mbaxana wala sukk mas a nekk menace ci dundu doomu aadama ñun de koo xam nañu ko wax déedéet menace kay ña ngi koy xamee ci nuyu koo war a nuyu na nga ko war a nuyoo ba demewul noonu ñu ne kat ah xëy na am na lu xew wala boog ñàkk déggal wala ñàkk jàmm lay doon boobaa ñu mën a seet ba xam mbir mi naka la demee waaye lii nga xam ne tey am na ci police bi ba tax tey ñu raje ko wallahi li ma wax léegi képp ku di ab sénégalais nekkul bul nekk sa ab jullit waaye nga xam doomu aadama ni ko yàlla bindee ak i cosaanam ak i gëm-gëmam wallahi lii du rëy ci yow doo ko yéem te du la naqari bu fekkee ne am nga bonne foi wala am nga ànd nga sam xel mbokk yi tradition yi def ci nuyoo ci wàllu diine bii moo xam yoonu murid wala feneen fu manti doon ñeneen ñi ngi koy def ci seeni réew ñu nangul leen ko te képp ku jógee fii boo fa demee te loola nekk loo xam ne nag lu nit ñi teg ca kaw la nañ koy doxale ñoom da nga ko doxale ñoom bu fekkee nit nga ñoom ñi nga xam ne tey léegi ñoo yar waa réew mi seenu làkk la ñuy wax si seen i constitution maanaam wax ne seen i ñu tëral seen constitution ñun noonu lañu tëral suñu constitution ni ñuy doxee noonu la ñuy doxee pourtant ñooñu day mi français yi ñëw nañ fii ci Touba jamono Sëñ Sidi Maxtaar Mbakke yàlla na ko yàlla doon leer ñu nuyoo ko ni ko police bi nuyoo bal sax ñoo gën a gii ndax Sëñ Sidi Maxtaar daa toog fa mu toog ca gàngu naayam ñoom ñu am na ñoo xam dañoo raam am na ñoo xam dañoo sukk foq seen i mbaxane su jóot pourtant duñu ay jullit de defuñu ko ngir gëm ko de waaye déet dañ ko def ngir respect ndax gëmuñu yàlla gëmuñu la Sëñ Sidi Maxtaar di woote waaye gëm nañ respect doomu aadama respect humain doomu aadama jëm boppam moo tax ñu defal ko lu mel noonu waaye defuñu ko ngir gëm sax mbokk yi ñu mel noonu bu ñu mën a def lu mel noonu ndax bañ ko defee dañ leen a dàq seen réew déet kenn dàqu leen de kon lii nga xam mooy réew mi Sénégal nga xam ne tey stabilité bu amee tey dal gi bu amee réew ñu wër yëpp ami jafe-jafe ndax manque de leader ci wàllu spiritualité manque leader yu mat sëkk ci wàllu manti doon moo tax réew yooyu tey gasax muy réew yi ñu mel moo xam Mali la moo xam Guinée la moo xam Mauritanie la faneen ak faneen réew mi di Sénégal nga xam ne symbole yi moo ko téye muy symbole respect nuyu kilifa jox ko cër ba nga ko war a jox loolu depuis Senghor depuis Abdoulaye Wade depuis Abdou Diouf ba nit ñi wax ak yéen xool leen photo xool leen archive yi lépp ñu ngi fi policiers yi ku ci mas a gis kilifa dindi sa mbaxana ndax daa mas a nekk menace ndax daa mas a nekk leneen ak leneen nañ xool histoire nañ ko càmbar xool ko baax a baax kon bu ñu ñëwee ba tey jii fi ñu toll tey nga xam ne kenn ku ne yaa ngi delluwaat sa cosaan yaa ngi delluwaat say mag di leen respecté di leen jox cër yaa ngi delluwaat say symbole ñu dem ba réew mi toll fii un policier def lu mel ni ñu ne dañ koy rajee dañ koy dàq mbokk yi ku tiitut man tiit naa ci ëllëgu Sénégal mbaaru Sénégal day waaj mel réew yi ñu wër réew yi ñu wër de bi amee kilifa yu mel nii ci réew mi am symbole yu mel nii ci réew mi ci seenum réew boog amoon ko bañ ko sàgganee ñàkk ko tey lu leen da tey leen da ci coup d'état la ñuy dëkk instabilité am fa maanaam tey bu fa jàmm yenn dafa fanaan réew yëpp boo fa am ba mu des tey Sénégal te état ya koy jiite amuñu fu ñuy delluwaat
amuñu fu ñu réclamer seen askan buñu dee manifester wala buñu dee xeex déedéet ñeneen ñoo ñëw di leen atte mooy ay tubaab wala yeneen réew ñëw di leen waxal waaye tey loolu alhamdulilah yàlla dimbali ci réew mi Sénégal moo ne nguur gi fu ñu mës a jaaxle dañuy daw Touba wala ñu daw Tivaouane wala ñu dem ci kilifa diine nañ wax société civile buñu jaaxle loolu lañu def parti politique buñu jaaxle loolu syndicat yi buñu jaaxle loolu ñi grève sax buñu jaaxle loolu lañu def te buñu demee am solution waaw respect boobu ñooñu nga xam ne pour réew mi mës a jaaxle buñu demee ci ñoom lépp saafaru respect bañ leen jox ngir nuyoo nga ne déedéet ku ko def ko ne dañ laa war a dàq dañ laa war a raje mel ne daa nekk menace ci biir réew mi Sénégal mbokk yi ku tiitut man tiit na Sékou Touré de ñi ngi nekk l'histoire boo xam ne mas na ko wax Senghor un chrétien la woon waaye waa réew mi ñoo ko jàpp ñëpp di ay musulman daanaka jàppale ko keroog bi ñu wax Senghor ne ko man day sam réew jaaxal na ma nga en tant que un chrétien musulman yi nekk fa téere jàppale la nga dégg ak ñoom harmonie am fa lan ma ko waral mu ne ko Sékou Touré yow sam réew say kàngam say symbole ci wàllu diine ak ci wàllu aada wàllu baax te réew moo dem avant état yi ñëw avant suñu gouvernement yi ñëw dañ daan dellu ca ñooña bi tubaab yi ñëw la ñu tàqal ak ñooñu ber seeni état ngir bëgg ñu coloniser ñu wala bëgg ñu diriger ñu mu ne ko yow da ngaa ñëw la tubaab yi teg nga jël ko doo malgré que yaa ngi xëccoog ñoom waaye da ngaa ñëw say symbole ak say kilifa diine nga xeex leen damm leen ba nit ñi respecté leen ñi nga jàpp leen sonal fi naan leen ñi nga rey leen ngir lan ñu téye ci yow te nit ñi gëmuñu politique spiritualité lañ gëm wala diine lañ gëm loolu nag ba nga ko defee ci la sam réew am mi jafe-jafe ba mënuñu la déglu duñ dugg say politique say wala politique man nag fii damaa jàppale sama nit diine ànd ak ñoom ñu tabax réew mi ba bu ma jaaxle ci ñoom lay delluwaat moo may jàmm ji ma nekk mbokk yi ndax jàmm jooju Senghor bàyyi ko fi Abdou Diouf ñoo donn ko Abdoulaye doon ba ci Macky Sall bi tey ndax dañu bëgg seetaan loolu am ci réew nga xam moo dalal réew mi day signe de respect ni ma ko waxee signe de solidarité signe de paix ay nuyoo simple nuyoo ñu bëgg cee rajo ay nit bëgg leen ci dàq ngir mabbu li nga xam mooy reeni moo téye Sénégal mooy reeni téye Sénégal mooy respect yooyu ak jër yooyu ndax dañoo bëgg seetaan ñu yàq ko wallahi bu ñu seetaan ñu yàq ko nañ tiit ci ëllëgu Sénégal ndax boobaa respect dana fi jóge cër dana fi jóge lépp dana fi jóge te boobaa réew mi duñ amatu fu ñuy dellooti te nit ñi buñ amatul respect seen i kilifa te respect du dara lu ay signe kese la waaye du ku ñu war nga sa kaw ngay daw ko ñëw du ko ñu def nangam ay signe kese la signe yooyu nga xam ne signe de symbole la symbole de la paix la symbole de solidarité symbole de ni ma ko waxee yeneen ak yeneen la loolu samp réew mi tey réew mi bu ñu ko fi jëlee xam leen ne réew mi ëllëg ci gasax la jëm te ñun dañuy dem dañ fi suñu njaboot ëllëg lañ fi bàyyi li ñu doon dundee Sénégal ba depuis bañ amee indépendance ba léegi mu jig ñu mosuñu am benn jafe-jafe wala benn lenn ci sëriñ si wala fenn loolu bu ñu ko yàqee ëllëg ko mu fan lañ jëm te mi ngi yor nag damay wax mbaa réew mi dañoo rax bu fekkee lii la président de la République yëg na ko moom mi nga xam ne mooy Macky Sall te moom moo jiite réew mi te gis nañ ko cër bi mu jox kilifa diine yi ndax fu mu dem ci penc yi la penc ma laaj dana ko jox bu laaj sumi daal dana sumi daal bu laaj foog ma xam dana ko def bu laaj nuyoo dana ko sujjóot dana ko def te pourtant day moo jiite ñëpp mooy institution bi gën a màgg bi gën a rëy ndax fu ci ne am nga institution moo gis am na seen discipline am na lu ñu def waaye président de la République fu mu dem la ca taay bi laaj dana ko def te pourtant moo jiite réew mi moo jiite ñëpp kon ñu koy wax ne bu fekkee ni yëg na ko na xool na delluwaat ginnaaw càmbaraat cosaani Sénégal càmbaraat histoire Sénégal xam ne li musul nekk menace réew du mas a nekk menace réew mukk abadal abidina buñu bàyyee benn ñoo xam nag xëy na acte bi ñu def wala signe bi ñu def xëy na musul leen a neex ñu bëgg xëy suba gis ñu koy def pouvoir bañ yoro ko su néew ñu bëgg dëgg ne dañuy def radiation dañuy def nangam ñooñu defuñu ko ngir ñoom ndax ñoom waxtu wi fi nekk dañuy dem rek ñeneen ñi ñëwaat waaye mën nañ fa yàq loo xam ne ëllëg day wallahi wala yeesu billahi taala mën nañu andi lu ne ci réew mi Sénégal mel na yeneen réew yi te booba jàmm yi ñu amoon ñëpp dañ ko ñàkk kon nañ bàyyiwaat nit ñi seen i gëm-gëm nañ bàyyiwaat nit ñi delluwaat seen i cosaan ak seen i tradition loolu day gën a soqal réew da ko gën a defar ndax Sénégal jàmm rek moo fi nekk jàmm rek moo fi mas am ndax suñ kilifa diine loolu lañu semé loolu lañu fi ji loolu lañu wax nit ñi soxluñ pouvoir buñ ko soxloon ne naan kenn du ci jote kon nag nañ delluwaat xel yi président daal bu yëgee lu mel nii na ci gaaw taxaw bu fekkee yëgu ko woon na waxtaan ak ay njabootam ci suuf mosul la nekk menace armée boo fa demee dañ daan jàng dañuy wasifa dañ daan jàng xasida dañuy am kuréel loolu mosul nekk menace ci réew mi te ñoom du ñoom ñi kese mais boo demoon Amérique dem France dem armée boo dem ña fa gëm seen i gëm am na ñoo xam ne dañuy tabax ay jàkk ci biir kenn ku ne nga war a jàmm nga jàmm ko buñu paree nag leneen boolewaat ñu àndaat kon ñu ngi woowaat ñi def lu mel nii nañ dellu sotti xel xam ne réew mi Sénégal naka réew la moo xam ne naka jekk lii moo fa mas di am te jàmm rek la ñu jural olof jaay day wax ne la béy daan lekk wala mag daan def ba màggate bu ko bàyyiwul dana ko jig na ko bu mu ko bàyyi mukk kon lii moo jig réew mi di Sénégal ñi ngi waat ñi koy def nañ dellu sotti seen xel maanaam bëgg seen réew te yàlla tax te bañ fee indi loo xam ne xëy na wala yeesu bi lay tax ëllëg mën nañu indi jafe-jafe lii daal mooy kàddu yi ñu doon yëkkati ñaan yàlla na ci yàlla bis ndox mu sedd ñu continué waat na Sénégal daan dundee continué waat jàmm ko ñu daan def ndax loolu moo jik ndax Sénégal réew mi ñëpp ngi dund jàmm muy chrétien musulman te mosuñu am benn jafe-jafe yàlla ñu yàlla defal réew mu dal yàlla indiwaat xel yi yàlla jële fi ak noonu ak saytaane goo xam day jax-jaxal wassalaamu aleykum wa rahmatullah